ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله من حرمة دم المسلم وأسباب إهداره نينا أبجل الدراتم دفام أرمى ورسوك وراي وحسين لا إله إلا الله محمد رسول الله كن أمت الدروع تيكوراي kon bu boobaa maanaam kon foofu li nga fi dégg it mooy dereti yëfar moom du daal waaw mu ne laa ab jullit wala day am dañu am mafhum wax yenn saa yi nit wax waaye dafa am loo mën a dégg ca wax ja waaw dégg nga dafa am looy mën a dégg ca wax ji tey nit bu la ciibatoo rek ciibatu du wax mais am na loo ci mën a déggee loolu la ñu tuddee mafhum léegi nag bu ne ab jullit deretam dafa am orma mooy kon ku dut ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñooñu lañu jàpp ne moom salaam wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi lan la ñuy wax qaalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun ñi gëmul yàlla ñoom boo ne leen bu leen yàq ci kaw suuf dañ naan la déedéet ñun ñooy defar yéen a yàq yéen jullit ñi te ala innahum humul mufsidun parce que liñ jàppee yàq ci kaw suuf mooy nekk ci kaw suuf la malaaka yi ne waxoon di tuur deret di mooy yàlla waaw kon ab jullit deretam dafa am orma kon nag am na asbaab yu tax deretam jooju neen ñu war koo rey loolu dana am hadis bi loolu lay jàngale an ibnu mas'ud ñu ne jëlee nañ ci ibnu mas'ud radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ne ibnu mas'ud moo nettali yonent bi wax ne laa yaxillu damu mri'in muslimin illa bi ihda salaasin dereeti jullit du dagan mukk ñu tuur ko ci lu may ci ñetti mbir yi maanaam ab jullit orma deret dafa am orma kenn waru ko rey kenn waru ko tuur kenn waru tuur deretam blessé rek waru ko def dégg nga waaye nag nee na ñetti mbir dana tax nag deretam neen ñu war koo rey shaybu addaani borom bi jaaw bu njaalo bi jaaw njaalo loolu taxul ñu reyub jullit waaye li mu bëgg a wax mooy nit ki bu dee dafa am soxna ba pare njaalo kooku atte bi mooy dañ ko war rey même soxna si bu dee am na jëkkër ba pare njaalo dañ ko war rey dégg nga kon ki ñu dóor ay juróom-ñett fukki yar mooy ki nga xam ne moom amul soxna wala amul jëkkër ba pare dem njaalo waaye ki nga xam dafa am soxna wala mu am jëkkër ba pare njaalo kooku lislaam daf koo rey dañ ko war a rey buñ doon atte bi lislaam kooku dañ koy indi fii ci jàkka ji woo waa koñ bi yëpp rey ko am na ku ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njaalo woon ba pare ñëw ne ko man yonent bi man kat alku naa ndax man dama njaalo te am naa soxna yonent bi ne ko moom de gannaaw ba yegsi dina ci man moom jëfe ndigalal yàlla rek waaye ne ko sunu borom day bëgg bu la suturaalee ba kenn xamul li nga def yow it nga suturaal sa bopp bañ ko wax waaye bis boo ñëwee ba ci yonent bi nga wax ko moom faaw day jëfe ndigal li woon mu ne demal woo nit ñi ñu jam la nga xam ne dañuy woo nit ñi taxawal la fee ci terrain ba woo waa koñ bi yëpp dégg nga jam lay xeer ba nga dee noonu lañ lay raye tey bu metti waaye noonu lañ ko def dégg nga boo demee ci kii ñu ngi koy nettali biñ ko rayee noonu nag waaye mujj na dem àjjana ci ni hadis ba nettalee waaye loola la mu doon jàngale mooy wàllu jëw ndax nee na biñ ko rayee ba pare dafa am ñaari gaa yoo xam dañoo nekkoon di jëw waaji naan waaji daal moo dof kii sa waay yaa ngi njaalo kenn yëgu ko kenn xamu ko ngay dem ci yonente bi di bëri wax dugal lañ kenn yonente bi nee neen yéen ñaar ñii dañoo dem ba yam ci mbeddu mbaam mu ne leen mën ngeen a lekk ci lii ndax jëw bi ngeen def lekk ci mbeddu mbaam mi moo ko gën te ki ngeen di jëw nii maa ngi koy séen ci àjjana yi muy dire ay mbalaan ndax dëggugum dëgg kon ashaybu zaani mag mu njaalo borom soxna su njaalo wala borom jëkkër ju njaalo wan nafsu bin nafsi ak ku rey bakkan te tay ko te ay mbokkam baaluñ la kooku atte ba mooy rey waaw
bu dee ki nga rey ab jullit la te rey ga yaa ko tey waxuñ nag rey koo xam ne téyoo ko rey yenn saa mu am koo xam ne doo maanaam téyoo ko mën ngaa dóor nit ki nii rek jublu ko dóor nii mu dee loolu du rey koo xam ne al amdul udwaan la ñuy wax nga xam ne yow yaa ko jublu rey comme agresseurs yi nii ñuy def yëm paaka nit wala dem kooku yaa ko jublu rey kooku dañ laa war a rey ci lislaam kooku mooy ko ñaareel gi wa taariku li diinihi al mufaariqu lil jamaa ak koo xam ne dafa bàyyi diineem teqali ko mbooloo mi kooku lislaam daf ko war a rey ndax ki nga xam ne tey maanaam booloo jullit ñi day farata alquran ne wa'tasimu bi hablillahi jamia kon képp koo xam ne bàyyi na loolu ba pare dem di teqale di def loo xam ne di teqali jullit ñi kooku ab rambàkkat lañ koy jàppe waaw loolu it lu ñuy wax ku murtad koo xam ne dafa duggoon ci diine lislaam daal di génnaat kooku it gis nga ne lislaam daf koy rey waaw te nee na woon ab rambaajkat du dugg àjjana am na maamu laa yadxulul janna kon atte ba mooy dañ koo war a rey nee na ñett ñi daal mooy ñi nga xam ne ay jullit lañ te seen deret moom mënees na leen a rey ci sart yi mooy ki mu njëkk a wax noonu mag mu njaalo jubluwut mag mu njaalo mais li ma waxoon ci loolu la jublu ndax mën ngaa nekk mag ba pare nekkub célibataire dégg nga bakkan ku rey bakkan wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal usna bil usni wa sinna bi sinni wal juruha qisaas noonu la ko Alxuraan waxee ku dindi bëtub jàmbur buqi ko dañuy buqi sa bët ku damm ba ñu jàmbur ñu damm sa dañ ku dagg bakkanub jàmbur ñu dagg sa bakkan noonu rek lay demee voilà maanaam loolu fi mu toll nii alxuraan dafa na waxoon ne walakum fil qisaasi xayaa fayantoo mooy tax dund mën a am dund gi mën a neex dëkk tubaab yi boo xoolee li tax ñu am ñu seen dund neex mooy yow tey fi mu toll nii yow tey boo ma tooñoon man tey damay am ci kóolite ci ne bu ñu demee justice lay yoon moom dana ko def moo tax bu man du jar may sax fay sama bopp du jar it may am benn stress ci li ma def parce que danañ ma jox sama ak ba mat sëkk te it yow it duñ la tardeel maanaam yow fi mu toll nii yóbbu la justice nga def fa 5 ans 7 ans 8 ans 9 ans loolu tardeel ak dundu nit la yow loolu ba ci dëkk bi sax loolu mën na ko tardeel parce que yow li nga waroon a réaliser ci 8 ans ñu dem tëj la ko ca kaso ba atte wuñ la ba pare di la jox lekk ak naan xam nga loolu yàqal loolu tey fi mu toll nii ñu ne la woon Basiru mii da nga ko tuumaal loo ko tuumaal da ngaa yàq deret léegi demal fee nga lijjanti 400 millions dem jox ko yaag say mbokk ngeen lijjanti 400 millions yit ma voilà juge bi mooy xool lu jaadu mu wax ko 400000 baax na 400000 mooy xool lu ko neex mu ne demal nga lijjanti ko jox ko ay mbokk waaw léegi loolu man dana am fu mu féete te yow it bu waa yow mën ngay continuer doxi say soxla voilà waaye moo tax bu dee da ngaa damm sama lii dañuy wax kóol boo ko dammee doo dem justice ñu di la tëj di la atte di la dóor wala déedéet da ngay ñëw taxaw ñu damm yow it sa lii nga dem ma dem voilà loolu bu boobaa taar kenn du taateel kenn voilà te yow it sa lii pour nga sàmm ko da nga sàmm maanaam nga sàmm sama lii mooy sàmm sa lii parce que boo dammee sama lii ñu damm sa lii kon sa lii ngay sàmm voilà. ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu